financement mo dal ak wor digeen ñi ñepp do li ngeen di jox dara ñu leen dara ñu jël ko def détournement d'objectif ñu mëna fay té dañ ñaan ay milliards la ñu dox digeen loolu mom lu président wara ko di jël li leer ci financement yi nañu xol bu né nombre digeen ñu jox leen lu matalé jox leen lu doy ñu liggéey créer sen entreprise jël ñeneen ñu di liggéey waye joxal la 500,000 joxal 1 million fekk 5 million nga amone projet wala 10 millions loolu jëriñu ñu dara nañu sétat loolu doxine bokk nañ ko xol tiens machallah ko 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 baangi fi yene jaangi fi pastor baangi fi liñu man ci suñu doole ñu gattal defal nañ ko ko momi defal nañu ndax sambal nañu la loolu amna forum bekk lañu ci defé naari joxoñ la joxoñ la ko ko tay am nit ñi nañ la ko nañu gam yalla nañu nangu yalla suñu borom moy sétalé moy joxé jër bu joxé jër ni li bur ñi la nañ ca top ngir ñu ma daggi suñu bop lamba tok lamba tok lenn amatu ci jari ndey tiké.